xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Seydou Gassama di secrétaire exécutif bu Amnesty International ci réewu Sénégal ginnaaw bu premier ministre bi di Ousmane Sonko génnee daal di wax que ne am na ay magistrats yi nga xam ne ay commande politique lañ doon exécuté ci régime président Macky Sall. te ba tey magistrat yooyee ñoom ñoo daal di nekk ci biir administration bi kii di Seydou Gassama daal di nay xamal sénégalais yi que ne magistrat yu daal di nekk ci réewu Sénégal ñoom rek ñoom ñooy magistrat yi nga xam ne ñëpp a ngi bëgg ñu daal di am seen indépendance waaye ñoom si seen wàllu bopp ñoo bëggul daal di am seen indépendance. si li ni mel buñ sukkandikoo ci Seydou Gassama ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal rek ngay daal di fekk ay magistrat yu lay daal di wax que ne. bugguñ président de la république mu daal di génn ci conseil supérieur de la magistrature ne boo demee ci sous-région bi maanaam ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo ñu daal di wër ne réew yooyee yëpp dañoo daal di xeex ba seen président de la république daal di génn seen conseil supérieur de la magistrature wala ñu daal di fay samp akub cour constitutionnel ngir magistrat yi daal di am seen indépendance waaye ne ci réewu Sénégal rek ngay gis ay magistrat yi nga xam ne bëggu ñoo samp akub syndicat ngir daal di défendre seeni valeurs moraux et matériels nee nag loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne ci réewu Sénégal ñëpp ñoo ngi xeex 24 heures sur 24 ngir justice bi daal di tëddee njaaxaanaay daal di am akub liberté am waaye ne magistrat yi seen wàllu bopp ñoom si seen wàllu bopp ñoo bëggul ñu daal di leen di may akub liberté ñu daal di leen di may akub indépendance te ne seen taxawaay ci réewu Sénégal moom mooy firnde bi nga xam ne moom mooy firndeel kàddu yi nga xam ne moom la daal di yëkkati daal di koy jëmale ci magistrat yu daal di nekk ci réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.